góor gi ngay wax góor gi gars yi neneen est-ce que nekkoo nga xam ne nii mooy 5 tonnes. man doxewuma noonu man man tey ma wax la benn affaire nag man du ma topp ndoor nit man dama gëm sama bopp man bu ma kenn jaawaleeg 5 tonnes bokkuñu si dara comprendre nga ni muy joobee ma noonu bokkuñu royu ma ko toppatoo ma ko topp ma ko. est-ce que bokku leen góor gi benn góor la est-ce que. oh sama góor gi kenn la sama góor gu ci ruq gi benn góor la. Franc ñi ko war a daan ñi ngi ci suuf te Franc moo leen raw mosoo dégg loolu de man maa ko wax man ko waandoo bu la neexee dagal dugal ku mu neex na weddi ku mu neex na critiquer mais li ma wax bu ñëwee dama lay yeey. mais Franc pour te dire am na doole mën na bëre mën na xeex bu gars yi avancé wu maanaam de Franc dafa am doole dafa mën a bëre kese mais dafa mën a xeex na gars yi bàyyi loolu te maa ngi lay wax benn wax bu gars yi war a bàyyi xel dinaa ko waxaat mu jur polémique mais gars yi yu koy laaj ci kaw kenn du ko ci daan man ko waandoo maa ko loolu daggal vidéo bi dugal fu la neex. ne nii moo di commando gannaaw ba nga xam ne nag ñoo ngi doon waajal ab combat bi nga xamante ne nii moo dawoon si diggante ki nga xam ne moo di Eumeu Sène ak kii di Franc ñu seet woon ka nag mu amoon ay kàddu yu am solo yi nga xamante ne nii yëkkati woon na ko ci tey nag combat bi am na ba jeex moo waral tey ñu teewaat fii ñëw rek parce que ne ko dégluwaat moom commando ñu bàyyi la nga nuyu. waaw ginnaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi tedd bi sant suñu ñaari waajur di sant bërëb bi borom sunu kilifa ci kër gi di Serigne Dia di Bawal Dia moom mi nga xam ne jotaay bi yëpp moom la nekk suñu grand bu baax di sant tamit Baye Dame Dia bu Arafas kenn du moom ñu ngi koy sant bu baax di sant mbokk internet yëpp nga xam ne tey jii nii ñu ngi suivre ak seen équipe bi yëpp ñu ngi leen sant bu baax. ñu gis ne dafa am ay jàngat yu am solo yi nga defoon ci combat diggante Franc ak Eumeu Sène est-ce que mën nga ñu see ñëwaatal bu weesoo naka ngay jàngatee combat bi démb. xam nga combat bi gars yi dama leen wax ne leen man maay làmb. te mën naa wax nga weddi ma ci làmb mën naa wax nga weddi ma avant làmb mën naa wax nga weddi ma quoi mais après làmb yow da ngay nangu ne man la làmb ji yaakaar naa li ma leen ci waxoon yëpp gis ngeen ko yaakaar naa vidéo yi daw na te amul lenn loo xam ne tey jii wax naa ko te gars yi teguñ ci bët waaw mooy comme li ma la wax rek làmb moom man maay làmb lu ma la wax ci làmb da nga koy gis waaw. noo waxee woon ci diggante combat ci diggante Franc ak kii di Eumeu Sène dafa am loo ci waxoon que ne Eumeu dafa am benn sarax ak yi ni mel yi mu waroon a génne loolu lan moo waraloon kàddu yooyu. xam nga làmb yëfu ceddo la maa waxoon Eumeu Sène indaale na ndam ci biir stade bi mais dafa am certes ko lu ko yàqal wax naa ko nag jur na benn polémique gars yi di weddi di wax mais Eumeu Sène am na benn sarax boo xam ne tey sarax boobu noonu tey jii bu ko saraxoon yaa ngi dégg Franc ci jëmi boppam. yaa ngi dégg Eumeu dina ko daan ci 4 appuis mais Eumeu dafa dem ba ci kanam dafa réer ci biir bëre bi lu ko réeral nag mooy sarax boobu la génneewul mais sarax boobu bu ko génneewoon day rëppaloo Franc ni muy ñëwee ci loolu la koy rëppaloo dafa ko 4 appuis dem ñibbi. sarax bi lan la woon. non sarax bi instant yii comme lamb ji jàll na yaa ngi dégg nañ ci def code rek pour ba beneen yoon. nga xamee ne sarax boobu kii di Eumeu Sène da koo war a génne loolu naka nga ko xamee. waaw dafa da nga seet ay seet wala naka la demee. non ñun duñu ay seetkat ñun gis nga bërëb bii nga fekk ñi fii laay liggéeyee man commerçant la mais comme ñun dañuy yëngu ci réseaux sociaux suñu borom daf ñuy boole ak ay nit yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne luñ la wax du dañ waaw yàlla daf leen may te yàlla nag ak mayam yemulu ko fenn moom day xool ku ko neex rek mu may ko te kilifa yooyu yàlla daf ñuy boole te yàgg nañ ñuy wax 2023 ba léegi du caaxaan dugg leen sama biir compte ngeen vérifier amul benn combat bu mës a am ma wax ci dara nit yóbbu ma vaar kon tey gii nii man lu ma wax ci làmb rek xam naa ko. amoon na ñu la jotawoo jëmale si sarax bi parce que ba nga ko waxee gis nañu ñu bëri doon naan sarax bi am na ñu la jotoon a contacter ngir génn sarax bu nga xamante ne ni seen waroon a génne. ñi ma woo moom mënu ma ko compter bëri na fii ba Europe ndeysaan Eumeu Sène gars yi dañ ko yéene woon ndam li waa Pikine dañ ko yéene woon ndam li ndax fii ba Europe gars yi ñu may woo mais daal ji nga bésu defet yaa ngi dégg du bésu ndam comprendre nga mais yàlla suñu borom day def bu ñu waxtaanee day am ay gàllankoor yu bëree bëri amaana yàlla mën na moon loolu amaana yàlla mën na moon tey defetu Eumeu Sène quoi loo waral mbir mi demee noonu waaw. mais buñ la woowee woo nañ la si lu jëm si sarax bi après yow naka nga réagir lan moo tax yow génn woo sarax bi wala ñi la woo lan moo tax defoo yow lu gaaw nga génn sarax bi wala ndax da nga bëggoon a des si digg bi. Olof Ndiaye da ne mag bu ñu daan ndox mu tàng suukar si moo tax xam nga wax jooj man su ma la waxee sa intérêt yi nii yow nga dem ba gis sa intérêt yow da ngay gëstu mu jaral la waaye man du ma wax sama wax ba pare. mais nee nga am na ñu la woo. mais ñi ma woo noonu maanaam tey jii nii woo nañu ma pour wax ak man ci wàllu sarax bi mais mujj ñu déggoo waaw. est-ce que dañ doon pare génn xaalis jox la nga génn sarax bi wala. nu mu déggoo li ma la wax
buñ waxoon ak man ba d'accord Eumeu Sène day daan Franc ci 4 appuis ku mu neex na weddil mais li ma wax kenn du ko dindi waaw waxee ma sama waxu bopp bu ñu xool sama jëmm waxee ma sama waxu bopp il faut ñu xam loolu quoi waaw. combat démb bi naka nga ko jàngatee Franc lan la bëree exactement yow gis nga mystique doole nga gis wala ndax man bëre ki nga xamante ne ni moo di Franc. combat ji lépp am na fi lépp am na ci làmb mais làmb ji dëgg Franc li mu war a bëre la bëre mais Eumeu Sène daa wàcc yoonam waxoon naa leen fii nii ci interview yi passé waxoon naa leen Eumeu Sène si jamais muy bëreeg Franc taxaw di xeex Franc taxaw benn place waxoon naa leen ne doole duur jàmm olof a ko wax naa leen bis bu ko Franc laasoo bu ko jàppee rek làmb ji day jeex te waxoon naa leen fii nii Franc moo ëpp doole Eumeu Sène ñaari yoon dégg naa ci lu ne waaye man xooluma lu neex nit man làmb laa àndal te man fu làmb féetee rek laay féetee waaw. kon da ngaa jàpp ne Franc doole la daanee kii di Eumeu Sène. waaw dëgg la doole joué na ci luñ bët mën a gis loxo mën koo laal mooy doole la ko daane waaw leneen nag c'est autre chose quoi waaw. mais naka nga gisee Eumeu ñëw concentré wu ci ay dóor ba sax dafa dóor maanaam li mu lajj mën nañoo jàpp ne loolu moo tax mu daanu naka ngay jàngatee combat bi démb. lim dóor yëpp baax na mais dóor bi dafa waroon ànd ak déplacement waaw parce que nit su fekkee da nga taxaw benn place mu di la dàq si nga taxaw di xeex ak moom bu jugee jëm sa kaw da lay mën a jàpp. mais Eumeu Sène xeex bi seetlu gi fan la juumee ba muy xeex ni laaw bu Franc mébee war a jëm ci koom daa waroon dagg liwaatoo bi dem gauche bu daggee liwaatoo bi dem gauche ba mu ñëw la mu demaat droite ci diggante boobu noonu Franc dina forcer ñëwee bu baaxul mën na ko rëppel daf ko 4 appuis mu jeex mais Eumeu Sène gaynde la te bu xasee di xare du daw waaw moom loolu moo koy gëm boppam bi mu gëm boppam ak dëggal boppam bi mu dëggal boppam looloo koy lor toujours mais Eumeu Sène ni mu bëree moo baaxul lamb ji dafa am lu ci bëri loo xam ne tey jii moom ci biir làmb ji waroon na génn saako yi dafa waroon génn saako yi waaw parce que tey saa waay mu ngi lay sëkk te fu mu la jàpp mu jeex yow waroo taxaw dëggal sa bopp di xeex taxaw Eumeu Sène li ko ray mooy dafay xeex sur place te warutoon xeex sur place dafa waroon a xeex Franc bu ne bëreet mu déplacement dem gauche dem droite jaxase ko loolu moo waroon bëre bi mais dëggal boppam looloo ko ray waaw. naka nga gisee li Franc indi parce que dañoo gis ne Franc dafa ñeme dóor dafa taxaw encaissé mais en même temps ba Eumeu di dóor moom Franc mu ngi yootu tànk bi ngir rek mën koo jàpp naka nga mën a jàngatee geste boobu nga xam ne moom Franc indi na ko démb. leen da xamal naa la ko ba xamal la ko mooy jigéen ci di Franc ñii naan ko njaaxo bi ñii di ko tuddee Franc yi ma wax la ci moom lu garaaw ak lu làmb boo mën la combat bi passe la koy gars yi xam lañ ko soog a xam mais xamaguñ ko sax à 100% ba léegi jigéen kii di Franc gars yi dañoo jàpp ne bëre la mën wala doole ji mais xeex bi moo gën a garaaw boo xoolee si biir xeex bi moom benn coup la ko Eumeu Sène door bu ko touché mais boo xoolee xeex bi moom moo dominé mais Franc pour te dire am na doole mën na bëre mën na xeex bu gars yi vancé wu maanaam te Franc dafa am doole dafa mën a bëre kese mais dafa mën a xeex na gars yi bàyyi loolu te maa ngi lay wax benn wax bu gars yi war a bàyyi xel dinaa ko waxaat mu jur polémique mais gars yi yu koy laaj ci kaw kenn du ko ci daan man ko waandoo maa xuloo daggal vidéo bi dugal fu la neex. ñiy laaj Franc kenn du ko ci daan. ñi ci kaw di demande Franc di ko laaj kenn du ko ci daan Franc ñi ko war a daan ñi ngi ci suuf te Franc moo leen raw mosoo dégg loolu de man maa ko wax man ko waandoo bu la neexee daggal dugal ku mu neex na weddi ku mu neex na critiquer mais li ma wax bu ñëwee dama lay yeey voilà. 15 combats 15 victoires noo koy jàngat. musul am ci làmb képp ku mës a dugg ci làmb boo bëree 12 combats laal nga suuf mais histoire la boo xam ne tey jii histoire da koy bind. Franc li mu def ci làmb man boog ba ma dalee seetaan làmb yàgg na de mais musuguma gis mbër boo xam ne fi mu départ ba jusqu'à présent def na 15 combats 15 victoires kenn musu ko yóbbu ardo wala musul am combat bu taq suuf musul am amul niil amul verdict c'est la première si Franc la waaw. ñu bëri dañuy naan ba mu ko dóoree ba ko Eumeu Sène dóoree ba Franc xaw a gaañu ne Eumeu Sène mooy li nga wax sànq dafa waroon a génn saako yi wax Franc mu dem ardo loolu yow naka nga koy jàng. gars yi dañuy juum est-ce que Franc bi mu demee ardo est-ce que ñoom arbitre gis nañ loolu est-ce que Eumeu Sène teppit Franc ba pare daan koo pare gars yi soo ko gis deret ndax deret. nee nañ Eumeu moom moo def erreur boobu ba mu ko gaañee dafa waroon a reculer bàyyi ko mu dem. déedéet maanaam Franc li ko gaañu na ba pare te arbitre gisuñu ko bi mu daanee Eumeu Sène ba pare ci la gars yi soo ko gis blessure bi mais deret moom fu mu génnee bu ko arbitre bi gisee dañuy arrêté làmb ji waaw. ci góor gi ñëw man maanaam ak sarax si parce que ñi la woo bari na te ñi la woo dañoo jubawut ak yow ci kaddu wala ñi la woo dañoo faralut Eumeu Sène te yow nee nga ku jege famille Eumeu Sène nga di tax waxoo ak ñoom ci sarax soosu. maanaam famille Eumeu Sène jegewu ma leen mais damaa xam ménagère Eumeu Sène di lanjang jabaram nekk mami bu waali maa ngi koy nuyu au passage sama xarit la damay dugg këram nu mu neexee matériel électronique yi may jaay lu mu ci bëgg man maa koy jaay këram kon kooku laa xam non man du ma proposé kenn sama bopp mais dinaa génn wax soo ma gëmee baax na bu fekkee gëm nga ma yow yaay ñëw ak wax ak man
man li may wax xam naa ko te fu leer laa ko teg waaw. loolu góor gi ngay wax góor gi gars yi neneen est-ce que nekkoo nga xam ne nii mooy 5 tonnes. man doxewuma noonu man du man tey ma wax la benn affaire nag man du ma topp ndoor nit man dama gëm sama bopp man bu ma kenn jaawaleeg 5 tonnes bokkuñu ci dara comprendre nga ni muy joobee ma noonu bokkuñu royu ma ko toppatoo ma ko topp ma ko. est-ce que bokku leen góor gi benn góor la est-ce que. oh sama góor gi kenn la sama góor gu ci ruq gi benn góor la te koo kenn du ko xam sa aajo du faju lu leer nañ la kenn du ko xam te sa aajo du faju man Saalum laa dëgg yaa tout damay dem ba Kaolack ma wàcc jël kalandoo wàcc yéeg jël sareet wàcc jël jagartaa wàcc lu leer laa la wax. waxantuma de. li nga waxoon yëpp ci combat bi ñu jël ci teg suñu bët léegi Franc fan la jëm. Franc fi mu jëm bëri na fi mu jëm champion yaa ngi ci kaw xam ngeen ko gëmmal saxutoo gumba Franc Sa Thiès lamb la Franc Siteu yelmin bi lamb la yaa ngi dégg combat yi dafa bëri Franc moom amutul ginnaaw moom kanam la jëm ñi si kanam ñoo koy jël mais amul dellu ginnaaw waaw. mais instant bi kan nga koy digal. non Franc bu amee la de guerre lamb la yaa ngi dégg su amee la de guerre de loolu lamb la. mais dañuy faral di naan la de guerre day suul ndaanaan parce que da nga koy tëggal combat du bëri. Franc moo leen waxoon benn wax te ba mu la gën ko waxee yàgg na man ma fàttaliwaat leen wax jooju Franc moo ne la de guerre numéro 2 suñ ko joxee na daw moo xam nañ tëj stade bi nañ tëj stade bi yaa ngi dégg mais lu mu daw bu doyee mu jàpp ko dina ko daan waaw moo ko waxoon loolu Franc moo ko wax la Franc moom képp ku ko yàlla boole moo war a bëre yow même bu fekkee yaa raw Usain Bolt sax yaa ngi dégg dina la jàpp waaw xaw ma da nga koy daan wala da lay daan mais dina la jàpp foofu moom Franc jamono ji may waxee ku ko yàlla boole mu war a bëre ak yow jël day am force te du nekk jël bu ñu laam-laamee wala bi gàng lay doon waaw. kon jàpp nga ne victoire yi muy am dina romb 15 di jëm. maanaam moom dina doy waar de. Franc ki ko war a daan man xam naa ko. kan la. man ki war a junjuñu si tuuti rek. non déggul ma la Franc ki ko war a daan mi ngi ci ginnaaw. mu ngi si suuf te boo bëggee dégg-dégg bëree woon na ak Franc waaw ki nga war a daan bëree woon na ak Franc daan ko arène en tout cas du ma tudd mais nee na Serigne Ndiaye mais man du ma waxandu Sénat en tout cas yoof bëre neen mooy caatu yoof li ma la mën a wax waxee ma sama waxu bopp nee naa leen gars yi ma xam bu ñu ma gis ak sama jëmm man waxee ma sama waxu bopp. est-ce que mën nga ma may diggante caatu yoof ak Serigne Ndiaye ndax kenn la ci. wala ci ñoom ñaar kenn la. non daal li ma la mën a wax li ma la mën a wax daal xam nga tey jii nii bugguma di parce que wax day yàq ndax lamb yëfu dëmm la yëfu ceddo la lamb tey gi di nga gis benn mbir signalé ko waajoo gis ko bàyyi ci xel dem liggéey loolu su ko defee yàqal nga nit ki moo tax ñun dañ lay junj rek mais ki war a daan Franc man commando xam naa ko te Franc bëri na ak moom te mu ngi ci ginnaaw te mu ngi ñëw. boo ma waxee ne bëre na ak moom te Franc ñi mu bëreet maanaam ñi nga xam ne nii bëre na ak ñoom ñu des ci làmb ji ba léegi ñu mën a daan Franc Ama Baldé la Caatu Yoof ak Serigne Ndiaye. déggoo li ma la wax ma waa ji mbokk yi waa ji ma lay wax nan ko fexee génne dëkk bi na uti doole ji wow koŋ bu amee doole bu ñëwee bu taxawee arbitre bu sifflé mu daan Franc. boo waxee noonu dafa mel ni loolu mooy signifier ne Franc doole rek moo ko mën a daan du mystique du leneen. non du loolu Franc dafa boolante lépp Franc ñi ko wër ay caddo lañ yàgg naa ko wax si interview Franc jamono jii moom ku ko yàlla booleeg ci wàllu lamb boo amul ngemb bu jël avance am beneen bi ci des boo mënut a liggéey doole ji wóor bàyyil boo mënul xeex arrièreal ndax xale bi macha allah coow li muy bëri gaa yaa ngi koy jël di ko dóor si kaw sénégalais yi dinaan def li muy wax baaxul xamul nu muy waxee Franc dafa lii dafa lenn kese la Franc day déranger parce que ñoom xam nañ ne Franc ñooñu di wax bu jàppee seen mbëri daf leen benn voyage man nag ànduma ak Franc mais damaa gis si Franc lu ma gisul ci benn mbër jamono ji loolu la. démb ñu gis ci bëre bi Franc bëree technique boo xam ne nii ci Modou Lo lañ ko gis muy sëgg siggi bi. waaw ci Modou Lo ngeen ko gis mais est-ce que Franc jox ko Modou Lo ndax ñoom ñaar ñooy ànd di entraîner. mais est-ce que Modou Lo conseillé wu ko tamit. mais yéen tamit lu leen leer ndax Franc jox ko ndax ñoom ñaar ñooy bokk di entraîner ñooy bokk di def lépp. mais Modou Lo moo ëpp expérience. moo ëpp expérience ci làmb ah non man gëwuma loolu moo ko jiitu ci làmb moo gën a kawe loolu laa gëm. gëmoo ne Franc moo ëpp expérience. wallaahi Eumeu Sène. bàyyi ma baptuwaat question bi sinon ñuy seetaan duñ ko déglu nee na Eumeu Sène démb ñu bëri ñu mu àndaloon dañuy naan Franc lu mu diwoo dafa niin ak yooyu yow naka nga koy jàngat. li may wax nii nag bu ma ci kenn mere mais lamb laay wax Franc bu ñu ko jëloon sang comme li ñu wax lu niin noonu bu ñu ko jëloon jour le 3 août bu ñu ko jëloon sango ko ba mu set fomp ko ba mu set ba mu weex tàll sans combat bu Eumeu Sène ñëwee mu daan ko. déggoo li ma la wax bési le 3 Franc dañ ne dafa niil
buñ ko jëloon sangu ko ba mu set fomp ko ba mu set ba niinaay bi dañ sans combat buñ ko ciblé Eumeu Sène Franc daan day toog ci kawam waaw wow kooku foowu de day lamb de foofu foowulu day lamb